ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
dama ni jox leen carton rouge am nga carton laa leen carton rouge ay doxalam yëfu doxalam yi mooy lan bàyyi leen jàmbur du ngeen ko rey laissez-le jërëjëf
You give me big enough.
da ngeen estati noonu xaar leen ma yem ngeen reewal leen sax dawal leen ma ñëw da ngeen estati sama dimbali jàmm ñi rek kontaan na kontaan na kontaan na di ko may Abdoulaye Diakhaté mon frère de valeur di ko souhaité heureux ménage jërëjëf sama xarit Baye Mbacké Chéri Ndeylo waaye tamit sama xarit Modou Mbaye mon ami de valeur heureux ménage Modou nag Chéri Mame Bousso ci sama njaboot la de ca wàlli famille bu njëkk ga te teg naa ko bu yàgg dama ko nandite di ko may Alaaji Ka
mon ami de valeur Kamou Serigne Saliou jërëjëfati mon fils Babacar Malé fils
ngeen jëf. da ngeen estarti noonu xaar leen ma ñëw ngeen reewal leen sax taxawal leen ma ñëw da ngeen estarti. sama dimbali jam ñi rek. kontaan na kontaan na kontaan na. kontaan
da ngeen starté noonu xaar leen ma ñëw mais réewoo leen sax taxaw leen ma ñëw da ngeen starté sama dimbali jàmm ñi rek kontaan na ma kontaan na ma kontaan di ko may Abdoulaye Diakhaté mon frère de valeur di ko souhaiter heureux ménage jërëjëf sama xarit Baye Mbacké Chéri Ndeylo waaye tamit sama xarit Modou Mbaye mon ami de valeur heureux ménage Modou nag Chéri Mame Bousso ci sama njaboot la de ca wàlli famille bu njëkk ga te teg naa ko bu yàgg dama ko nandite di ko may Alaaji Ka mon ami de valeur Kamu Serigne Saliou jërëjëf ci mon fils Babacar Malé fils
Ibu na may
ngir ngeen di bañ a rata benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure Univers Info TV